boy tuugee waay ana ko def lii nan ci dugg yoonu Ndakaaru ak waxtu wi di la ñuy def di liggéey dem ray ñëpp ray nañ leen ndax ay liggéey xoolal lii rek xoolal lii waa kii daa mel na defuñ ci kenn waaye lii de dara néew ci ginnañ ci kenn de kii de xam naa ni moom naa ko yóbbu rek reere ko toot ci sax doy ay ca demee dëkk ba boo ko waxee noonu la amul nii lii ma dallu saa wet gi nii laa ilaaha illallaah oy uy ay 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 yàlla ay lii ku ko waxoon nu weddi ko lii Dakar daa métti de dafa bëri kër tëri de yaa nañ xaar yàlla rek yàlla dina ñëw fexe ba boo demee Dakar boo gee na nga xam yàlla yàllay buur ñàkk yàlla yàllay buur yéey yàlla mi xar gémmiñ dina ci duy dugub mbaa mu duy ci suuf yow du doyloo sunu borom rek te wóolu ko nag jël sa lépp wékk ko boo ko defee rek am jàmm wóolu yàlla jël sa lépp jox ko dénk naa sama bopp yàlla sunu borom na mu sa deñ ay ay oh uy ay ay ndaka li mooy war toog dëkk ba ay Dakar metti na nag de ay bu moom mënoy wër nit ba teg ko bët rek ah yàlla baax na naa waat ni ba xam ay kaay kaay mana xàmmee nga ma xàmmee woo ma xanaa man nga jaay ka fi dimb ci arrêt ba le villageois ça va ok na nga def tu vas bien alhamdulilah tubaarkalla sant yàlla kay alhamdulilah kay ça va alhamdulilah wuyu ma gis nga mbaar ma la nga seen nii fële laa wéer sama wet gi biig fee laa fa naan biig sama yaram wéeg sama yëpp àndandooy metti sedd bi jaar na ma fu ne li may wër daal mooy te sama nijaay rakk ci sama yaay man mii moom lay wër ci Ndakaaru boobu ak léegi teguma ko bët bëgg naa nag ku ma jàppale ma am fu ma wéer sama wet gii loolu laa bëgg y a pas de problème mais tu sais avant
moi, j'étais riche beaucoup. Hein. J'avais de l'argent. C'est l'hélicoptère qui m'a amené ici même. ba na la fi bato indi loolu ci sama yoon nga mujj ci café nii man dama ni fu ma wéer sama wet gii loolu laa bëgg ko ma jàppale te yàlla tax te yàlla rek nag tax ok, on va essayer de voir, il n'y a pas de problème. J'ai un appartement par là. mën naa faa dal ouais. ay ca kon Il n'y a pas de problème. aca nan dem On va aller. aca nan Allons là-bas, à la maison. Hein? C'est par là, allons par là.